maa ngi tudd Mohamed Adama Dia nekk infirmier nekkoon le président de l'association des infirmiers au niveau de la banlieue ak groupe Mission Sénégal donc man may teewal ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekk ci corps médical bi nekk ay paramédicaux yi boo ko déggee xeex bi nekkul benn corps kese ay sage-femme la ak ay étudiants en sage-femme étudiante en sage-femme ak ay infirmiers ñu nekk ñoo xam ne dañoo jugee ba ci àll bi ñi ñu ngi jugee ba Ndar Tambacounda Saint-Louis fu nekk état bi moom moo leen orienté du ñoom ñoo def choix médecine bien vrai que am na ñoo xam ne seen choix ak seen option médecine la woon mais am na ci ñoo xam ni ministère de l'enseignement supérieur ñoom ñoo leen jël orienté leen au niveau des écoles privées ñoom nag bëri na ci ñoo xam ne tey ay doomu baaloor lañ ku mel ni man seen waajur yi seen loxo jotul ginnaaw am na ci ñoo xam ne fu nekk lañ jugee ay Kédougou lañ jugee ay Ndar ay Fuuta Tamba ay 8 kilomètres après ci àll bi seen parents yi ay gerte la ñuy jaay wala fondé ñoom biñ ñëwee fii ci réewu taax seen mbëbët mooy lan ñëw fii jàng kafuñu pour am seen diplôme d'état dem ñibbi si seen gox servir foofu nekk ay ICP infirmière chef de poste wala maîtresse sage-femme wala ñu nekk li ñu doon pour jëriñ seen dëkk parce que boo demee ci àll bi manqué na ku nekk xam na ni infirmière chef de poste manqué na chaque jour ñu gis ñiy kaas poste de santé yi maîtresse sage-femme manqué na ci àll bi gis nañ ni jigéen ñi dañuy matu ci àll bi di jël ay charrette ñu leen ni ñuy dem problème évacuation gis nañ décès maternel yi te ñooñu xale yi tey ëllëg ñoom ñooy nekk yaakaar diriger maternité yi ñoom ñooy diriger poste yi ñoom ñooy nekk ci hôpitaux yi ay major de service kon tey ñoom bu ñu amee choix jël étudiant bi jàng am na ci ñoo xam ne bac lañ am ñu nekk ci public bi ak privé bi ñooy am na fi étudiants yoo xam ne bac S2 lañ am ñu orienté leen kon ñooñu tey yaakaar naa ne avenir demain lañ kon bu ñu jëlee seen choix orienté leen li leen war mooy ñu jël booy toppatoo leen beneen bi mooy école privée yi ñu nekk école privée dañ leen di comprendre parce que formation de santé dafa cher inscription bi sage-femme d'état plus de ay 150 000 175 000 200 000 nga jàng 2 ans 3 ans parce que ñoom dañuy fay les professeurs li ñuy fay prof yi dafa cher donc téye nañ fa élèves yi maintenir leen 2 ans 3 ans mais biñ ñëwee xool tamit seen fonds demeewul noonu mënatuñ aussi tamit lu dul évacuer élèves yi ñoom tamit aussi sonn nañ parce que aussi am na lu ñu leen xaar kon dañoo bëgg ñi nga xam ne mooy ministère de l'enseignement supérieur bien vrai que aussi rattaché nañ ci ministère de la santé ñu xool xale yi gëstu leen tey ñoom ministre yooyu autorité yooyu mais ñu ngi jël ay milliards dem di jënd ay oto ay avion ay 60 milliards quand même qu'on le dise ay 60 milliards di ko jënd ay avion tey gis nañ ñoo xam ne ay directeur société lañ ci nguur gi tey diriger ay structure di jënd ay oto 4x4 milliards yoo xam ne seen jabar seen soxna lañ ko jëndal mais xaalis boobu noonu ñuy jël di ko yàq mënuñoo jël étudiants yi fayal leen bourse yi ñu am arrière ci au niveau des écoles yi leen orienté mais loolu du yoon dañoo bëgg xaalis boobu ñuy yàqati buñ defee tey xayma boobu tey def statistique bi milliards yooyu noonu tey fayal na école privée yi mais ana étudiants yi nekk ci public bi ñoo ngi à l'aise ils sont à l'aise booy déjà dañoo am pression mooy pression bi mooy lan note yi ñu leen di laaj déjà pour ñu valider seeni module ba pare bëgg a ñëwaat loolu rek stress la bëgg a ñëwaat ñu amaat problème de paiement seen parents yi ñuy dégganteel amuñu benn information dàq nañ sama doom am na ci étudiants yoo xam ne bu ñu jógee ci région yi bu ñu ñëwee fii dañuy jël chambre ñoo koy fay fi ñu loger bëgg a ñëwaat di fay seen stage yi ñuy valider ci école yi dañuy demaat sax ñoom au niveau de l'école ñooy fayaat seeni propre stage dans les hôpitaux ay 5000 ay 10 000 état bi toog di leen seetaan alors que les étudiants en faculté médecine soo demee ci seen stage dans les hôpitaux du ñu fay amuñu benn raison boo xam ne ñoom dañ koy fay mais pourquoi Sénégal il est temps ñu respecter les infirmiers et les sages-femmes chaque jour madame Bigué Mbodj kaas ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo génn nekk des infirmiers d'état wala les aînés les anciens il faut que ñuy gestu booy mënuñu pare buñ paree am seen liggéey wala fonction publique jël leen li ñu doon kaas buñ paree dem toog ci roq bi ñun dañuy ànd ak ñoom tout le temps di xeex fu ñu woo dañ leen di wuyu paree wuñ ci dara comme Sénégal nag baaxoo na boo waxee moom dig jël si la bay ñu ci dara buñ paree na ñu jël si mais l'avenir de demain est là voilà les étudiants ce sont l'avenir de demain kon